Omar ba tey témoignage ndax nee naa leen ñii ñu fekk tamit ay kiiwu Père Balla lañ ndax tey suñu nee Balla Gaye Père Balla mooy papaam chaque jour loolu la ñëpp di wax kii nag nekk yaayam kenn du ko présenté kenn ñu ñëw fekk ko nag ci li nga xamante ne moom mooy nakar bi yaay booy maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tey ngeen ñàkk koo xamante ni mën nañoo wax ni si yéen la bokk muy Père Balla. waaw ci ñun la bokk de wax dëgg yàlla ndaxte Père Balla kenn mënu ko wax bi nga xam ne moom da ngay sore ci moom ndax affaire bi dafa daw yaram waaw papa la ci Omar nijaay la ci Omar lépp la ci Omar ñu koy sant di ko gërëm yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xare àjjana yal na rëcc lu mu doon def àdduna wax dëgg yàlla ku baax la woon ku baax la am itte bëgg ñëpp surtout Omar ñu kay moom am nga dan lañ koy bàyyi xanaa bàyyi ko yàlla yàlla suñu borom yal na ko yàlla tasal yi malek bi yërëmande ok merci. lan moo la gën a marqué ci moom ndax gis nañu complicité bi mu amoon ak Omar ñi ngi dégg léegi ay soxnaam ñuy wax ni Balla Gaye dane lépp loo xamante ni bu fi nit def dara lépp man maa koy lii lépp samay responsabilité loolu lan nga ciy wax. xanaa kontaan ndaxte war loolu moo war sa diggante ak moom téye na ko bu mu nekkee xale bu jëmmat ay tey jii ma nga ak moom dee bii moo la mën a tàggal waaw moo kese Balla Gaye ci boppam maa ngi koy ñaanal yàlla may ko wér ak wér li waaw loolu. waaw Issa Diop la Issa Diop waaw li mu màggat wax moo nekk Balla ba ñuy xamante ak Alioune Seye mi dem booba nun ñoo bokk dëkk tali bu bees booba Balla ngi bëri bàyyeegul ba làmb ñu nekk benn ba mu xëy ubbi école de lutte bii man dama daan voyager lu bari damay génn réew yi laa doon dem ak ñëw biñ may fal président wu école bi nekkuma fi dañoo réunion ne ñoom maa leen doy yàlla dogal na it maa yor école bi yorin woo xam ne rafet na jël vice président bi Moussa Ndiaye dañu bari xam nii te maa ko tegoon sama kanam Balla Gaye mais tey nekk ba mu daataa nekk dara suñu tegee daf may wax maa koy reere ji ca xaw ma cere ban meer ak ganaari meer ba ma di leen tegal 25 000 30 000 ñuy bëri ba mel ne arène la loolu moo leen yóbbu bañ gën a avancé yàlla may ñu nag ma téye leen 11 ans ñu déggal ma bu baax bi ma bëggee tekki ndombal tànk li nanguwuñu woon man maa leen ni nag xajatuma ci bés bu set ma ñëw waaw kon loolu moo tax bàyyi naa voyage nag fu ma neex nag tey dem waaye teewul di voyagé tuma maa ngi toog Sénégal mais école bi ba tey gi doxatul parce que dox gi mu waroon a doxatu ko dafa amatul encadrement waaw day raam kay parce que téyin wi moom moo tax xale yi ci nekk mënuñoo dem man nag danaa xoolaat parce que ñàkkuma jot gi parce que sama vie privé sama privé bopp liggéeyu privé bopp laa yor kon man damaa dem fu ma neex danaa jéem a xoolaat pour ñëw leen jàppale ndax cause de Maguette mii Maguette. waaw léegi dañuy ñëw ci ki dëddu. waaw muy suñu père Balla Gaye 1. waaw kañ ngeen gëj a déggante yéen ñaar. Balla gëj gee déggante xaw naa nekk lu mat 1 mois ndax barki démb laa ne woon gannaaw suba laa koy seet si waat encore am naay seede parce que man lu may def day am seede damaa teg ne 50 000 ne Balla fan yëpp déggante wuñ remarque moo fa ñëw ma ne ko gannaaw suba laay dem ci Balla am naa cay seede pour war ko seet si parce que may dama tooguloon te dama fi amoon diggante bu ma feebar lu yàgg ne man ak moom duñ géej a déggante te mi ngi doon dem toujours ci fee nekkul ku te doon waaw loolu moo tax. bi ngeen mujjee déggante yan ngeen mujjee wécc. kàddu yi ñu mujjee déggante mooy ma ñaanal ko ci feebar bi rek mu di ma gërëm ak di ma sant toujours loolu lañ mujjee déggante waxante ko mu ne ma Issa yow def nga ba waratoo def lenn fekk maa amoon garab bu ma ko war a jëndal boo xam ne booba palpitation bi la dafa ma ne woon dafa am palpitation sama benn frère bu ko amoon garab yu mu doon kii laa ko ne woon jox ma ko pour ma jëndal ko mun di ko wër xottu bi réer waaw boobaa léegi ñëwuma nag ci moom ma ne woon nag léegi bu dul woon dee gii nii gannaaw suba bu neexee yàlla ma fekk ma ñëw fi moom yëkkati li ma koy jox ko ndax loolu maa ko programmé ba waxoon ko ay nit samay jabar sax xam nañ loolu. njabootam gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxoom ndax nit mën na jéem li mu bëgg waaye yàlla mooy téye ndax kenn mënulul sa bopp ba mënal kenn waaye nag nuy daanu jéem ci ñoom liñ mën ci barke yonent bi jàppale leen
ndax bal ah am na magu lamb yi fi des. ak lamba am na parce que Mohamed Ali ngi fi kenn waaw seen taxawaay Mohamed Ali ngi fi ah. taxawaayu askan wi ak lu lamb ci ñoom ñi fi des. waaw askan wi war nañ leen jàppale parce que lamb képp ku ko bëgg xam ne lamb dafa metti ku koy dund ba xëy gaañu ñëpp la war a jàppale parce que lamb képp mooy suñu sport national bu Sénégal kon képp kuy bëri ba dem ancien lutteur yëpp lañ war a jàppale ndax lamb mooy suñu sport national xale yi nekk nii ñoom ñëpp dañ leen a war a jàppale parce que lamb dafa metti man xam naa ci dara parce que man lamb ma intéressé danaa seetaan football danaa bëgg naa football mais lamb mooy li ma gën a intéressé préfère way